What's up guys, dama ñëw présenter leen bon defoon naa benn vidéo sax mais dafa tuuti pour expliquer leen fonctionnement onduleur hybride quoi. Donc onduleur hybride dafa am mémoire, bon dafa différent ak yeneen onduleur yi te avantage mooy day jël courant quoi, ça day jël courant Senelec direct quoi buy dugg fii nii. Donc léegi fii nii pour étudier parce que tam boo amee balaa ngay installer dara ak ay def ay say raccordement si panneau yi ak yëpp il faut nga lire notice onduleur ba pare nga xool lan la nangu ak lan la nangu. Donc fii nii DC input boo ko gisee bon DC input boo ko gisee si kii rek DC input boo ko gisee si onduleur bi c'est-à-dire que moom mooy wane mooy entrée bi mooy courant continu entrée courant continu. Donc luy jóge ci batterie bi mooy DC input bi 48 volts la donc 48 volts kon nga war a coupler say batterie peu importe nombre de batterie nga yor mais da nga leen war a brancher en 48 volts. Donc soo ko defee ay 20 boo leen brancher en 12 volts wala 24 volts da ngay sonal sa bopp wala nga yàq sa liggéey. Ok fii nii de AC output bi output mooy loo xamante ne luy génn la c'est-à-dire que onduleur bi liy génn si courant bi génn si onduleur bi 230 volts la mooy watt bi léegi fii mooy AC chargeur c'est-à-dire que xam nga onduleur la mais en même temps chargeur la xam nga bokkul am na onduleur am na du nekk ñu chargeur mais bii dafa nekk onduleur ba pare nekk chargeur. Pourquoi mu nekk chargeur day dugal AC input c'est-à-dire que day dugal courant Senelec donc courant Senelec bi AC input bu duggee fii da ngay am erreur c'est-à-dire que mun nga lakk onduleur mun nga bousiller sax mooy carte entrée panneau yi noonu fu ñuy dugg noonu carte boobu mun nga ko bousiller. Donc il faut faire très attention fii nii ci max solaire voltage bii nii. kon gars yi faaw nga leeral leen ban genre couplage bi. Voilà c'est-à-dire que comme tey onduleur yi bu ñu nekkee par exemple tey ñu nekk panneau yi bu ñu nekkee tey par exemple 6 panneaux wala 12 panneaux boo leen boucler en série bu fekkee da nga leen boucler en série mun nga risquer am plus de ay 400 volts ay kii courant kon day lakk carte bi wala mu lakk onduleur mu taal onduleur. Donc da nga leen war a installer da nga leen war a brancher par série ak parallèle c'est-à-dire que nga def 3 série après nga def leen en parallèle comprendre nga. Parce que bu fekkee da nga jël ça dépend si capacité ci panneau yi mais bu fekkee panneau yi dañ nekk ay 330 watts comprendre nga. Bon panneau bu nekk day génnee en temps bu fekkee naaj bi am na solo carrément da lay génneel ay 34 ba 41 volts. Donc su nekkee da nga leen diviser parce que tant que yaa ngi koy def boo leen boucler en parallèle en série da ngay multiplier tension yi. Donc kon tu risques d'avoir ay 200-300 volts yu dugg fii donc mun nga bousiller kii bi. Donc lii moom il faut faire très attention après naa leen defal beneen vidéo pour wane leen nan la ñuy boucler nan nga mun a boucler par exemple 6 panneaux nga def leen série def leen parallèle nga xamante ne voltage bi du yokku te di nga mun a am ay 112 volts wala ay 130 volts yoo xam ne dina mun dugg fii sans problème. Def ko 54 volts mooy AC mooy DC output boobu da koy tourner c'est-à-dire que inversé ko def ko courant continu génneel la 54 volts donc 54 volts yi après mooy tourner mun na charger batterie parce que tamit onduleur hybride yi c'est conçu pour xaaju guddi gi souvent solaire yi du la jox li nga bëgg donc courant bi day tourner pour charger la batterie. Léegi tamit bon AC output bi moom la lii lay génnee rek. mooy li solaire bi di génnee lii la. Léegi fii lu gën a am important fii parce que ñu bëri lakk nañ seen onduleur yi yàq nañ seen onduleur yi yàq seen installation parce que fii lañ defee erreur. Parce que xam nga bi système voltage bi mooy comme li ma leen waxoon ci batterie yi liy dugg si onduleur bi 48 volts la. Mais fii nii ngeen def attention bu baax si fii mooy max solaire voltage c'est-à-dire que courant continu biy jóge ci panneau yi di dugg si onduleur bi. Warul dépasser bon ça dépend si onduleur bi nga am mais warul dépasser 145 volts c'est-à-dire que boo coupler onduleur yi en série tu risques d'avoir 200 volts wala 250 et quelques volts ça dépend si panneau yi. Donc bu duggee fii da ngay am erreur c'est-à-dire que mun nga lakk onduleur mun nga bousiller sax mooy carte entrée panneau yi noonu fu ñuy dugg noonu carte boobu mun nga ko bousiller. Donc il faut faire très attention fii nii ci max solaire voltage bii nii.